Jant bi FM وجدني مؤمنين درا بلا خلاف فادرا وجدني المؤمنين في الهدى والمؤمنات سما فيهم خدا فجدني مسلمين في ارتخاء والمسلمات بدياتهم دخا وجدني العلماء العاملين وجدني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من حمسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي déglukat yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen siyaare ci àjjuma ji di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seydil Muxtaar di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi ñu ngi leen di ñaanal ci yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi di nuyu borom kër gi muy Serigne Cheikh Aliou di nuyu it ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk suñu dañu dalal Serigne Khadim Sock ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom ci kër gi di leen ñaanal ci yàlla tawfiq ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom itam waaye ñi nga xam ne ñoo séddoo émission al ilm wal amal ñoom macha allah kenn du ñoom ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp te ñaan ci yàlla mu nangul nu te nangul leen ñu dellu si ak yéen ci jotaay yi nu baaxoo def ak yéen ajjuma ju nekk ci dala ci fukki waxtu ba incha allahu fukki waxtu ak benn tegal fanweeri minute ñu fas yéene waxtaane ak yéen tey lu jëm ci xormay jumaa bu demee ba dawal luy tolloog waxtu danañu ubbi antenne bi ngeen ñëw bokk ñu li def ci émission bi ku ci am looy laaj ci li jotoon a jàll wala leneen lu màcc na jëm ci mbirum diine lislaam ndax daara ji lool rek la benn nu xam ko tontu la ca wala mu am lu ca desee leer ci ñun ñu yóbbu ko ca daara ji ba ñëwaat noonu rek lay demee numéro bi ngeen baaxoo dugg nag mooy bi ngeen miin rek ngeen teel koo fàggu muy 88 628 13 37 88 628 13 37 di sant yàlla bu baax nag mi nga xam ne moo nu kàttanal ñuy ñëw fi ajjuma ju jot di bokk ak yéen jataay yu am solo yi ñu fiy def di ci sàkku ngërëmul yàlla na ko yàlla boole di julli it gannaaw bu nu sant yàlla ñu ngi julli ci ngën ji mbindeef Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi moom mi nga xam ne moom moo doy yàlla mu tànn ko yónni ko ci jaam yi ci des yépp mu sañ a xuppe waaye sañ a bégle itam di xuppe ak it di bégle te yépp mu di ko def ci sañ-sañ loolu lalu ci ndigal ku mu xuppoo nga dëpp bàyyi la nga nekkoon yàlla dana la jéggal te dana la dugal ci yërmandeem waaye ku mu bégalit nga continuer ca la nga nekkoon ba yow ñu bégal la noonu rek ngay mujj dajeek sa borom mu gërëm la mu dugal la ci yërmandeem kon yàlla na nu yàlla boole ci ñuy dégg xuppeek Seydina Muhammad
waaye boole na ci ñiy jariñoo ak bégleem danañ waxtaane tey nag ni ñu ko waxe lu jëm ci wormay jumaa nag boo ko waxee xel day dem ci lu rëy ne séng loo xam ne foo toll ñaari di ko séen mu am ay sooroor yu rëy waaye bu dee feneen foo xam ne dañ fay jullee te amul loolu du tudd noonu loolu lay nuru waaye baat bi nga xam ne moom la yaaram jëfandikoo muy masjid baat bi nga xam ne moom lañ gis ci alquran muy masjid fa nu ko jëlee mooy ci fi'lu bii firi sajada sujjóot na kon masjid mooy sujjóotukaay sajada masjid mooy sujjóotukaay fu nuy sujjóotale yàlla loolu ne séng ami sooroon nga di ko seen foo toll masjid la tudd waaye gënu koo doon li nga xam ne amul lenn lu nekk ci kaw looy seen bu fekkee dañ fay daje di julli yu juróom gënta tudd loolu sujjóotukaay ndax dañ fay sujjóotale yàlla waaye yow mi am sam néeg wut sag sijaada teg ko ca roq ba di fa julli yu juróom boo dee ñaan nga dem fa toog ñaan booy jàng alxuraan nga jànge fa ba tey sa roq boobee ab sujjóotukaay la tudd kon masjid mooy fu nuy sujjóotale yàlla mooy fu nuy jaamoo yàlla baat la bu riche baat la bu yaatu moom nag am na xorma ci lislaam am na xorma ju rëy rëy ci lislaam am na wàccuwaay bu rëy rëy ci lislaam waajal ko walla wut fuñ koy defe doonte ci pénc la doonte ci ëttu kër la doonte ci sa biir néeg la nga wut fa as roq tuddee ko noonu di fa def loolu ku ko def am nga yool bu rëy islaam da cee encouragé bu baax jullit yi waaye buñ ko wutee ba noppi di fa dem di ko dundal ba tey boo ko defee mel nga ni am nga yoolub defar ko ndax ka ko defar bu ko defar bu noppi kenn du fa demit du tudd masjid waaye yow mi nga xam ne gannaaw buñ ko defee yaa fay dem di ko dundal ba tey yow am nga yoolub dundal barab yooyu jullit ya fa nekk it am na nuñ fa war a nekke am na nuñ war a nekke ci julleekaay am na nuñ war a nekk ci am masjid am na yu fa yell am na yoo xam ne yellu fa ëpp na faa def nay nekk ci miir ba yu ñu rafetal nay nekk ca sijaada yañ fay lal nay nekk ci aw doxalin wu fi nit ki di nekke yooyu yëpp am na yu ca ëpp a def am na yu ca yell am na yu ca ëpp a def kon ci tënk ab julleekaay am na worma ju rëy ci lislaam am na worma ju rëy ci lislaam moom kon noonu la masjid deme noonu la julleekaay deme wax naa ne bu tuuti bi ak bu diggu doom bi ak bu rëy bi lool yépp ñoo bokk benn worma bi la ñuy bëgg fii moom rekk la ñuy bëgg fa ca des waaye la ñuy bañ fii moom dong la ñuy bañ fa ca des ba mu xasee tudd ab julleekaay ab jaamukaayu yàlla lañ am yuñ fa bëggoon am yoo xam ne tere nañ ko fa def yiñ fa bëgg def ki fa war di dugg ki fa war di dem war naa xam yooyu mooy yan waaye yañ fay tere ku ko nekk war nga ko xam ba bañ ko faa def ndax boo fa dee dem di fa jaamu ji yàlla waaye dafa defaale yañ fay tere yaa ngay am yoolub jaamu yàlla de waaye yaa ngay am bàkkaari xotti war may jumaa xotti war may jàkk te yooyu boo ko defee am na bàkkaar bu la ciy war di sàkku tuyaaba waaye di togg waalay bàkkaar it loolu duunut loolu sëkkanut ndax suñ borom bu ëllëgee dalay won say tuyaaba mu ñeel la waaye say bàkkaar bu la ko jéggalut dañ koy génn ci sa yiw dañ koy génn ci say tuyaaba mu daal di nekk maanaam manquement bu rëy rëy boo xam ne manoon na la caa bañ a fekk kon masjid mbooleem diine yi am ci kaw suuf te jóge ca yàlla muy al adiyaanu samawiya am nañ ay barab yu ñuy jaamoo yàlla waaye bu dee ci diine lislaam fa ñuy jaamoo yàlla moo tudd masjid boo firee baat bi bil arabiya sujootukaay rek lay tekki waaye boo nee jumaa masjid la boo nee jàkk masjid la yooyu yëpp masjid lañ tudd luñ koy doyee ci lislaam
dañ fay jaamoo yàlla dañ fay jaamoo yàlla doonte julli fa julli yu juróom wala naafile yi daa di dem loolu mooy cosaanul julleekaay mooy cosaanul jàkka mooy cosaanul jumaa waaye buñ delloo ca cosaan la dëgg-dëgg danañ gis ne jàkka yi njëkk am ci lislaam nga xam ne moom lañ defaroon jamono yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi booba nag manees na ne ay barab yu ñuy defee yu ñuy dajee yombutoon bariwutoon ba tax na daanañ def ci biir jumaa ji fii ci biir jàkka yi yu bari yoo xam ne léegi manees na koy defee feneen waaye ba tey lépp loo xam ne jëm na ci jaamu yàlla te jullit bi di ko def ci ak cellate ci ak set ci ak teewlu di fa tudd yàlla di fa julli di fa jàng alxuraan di fa waxtaane mbirum jullit yi di fa takk ay sëy waxtaane mbirum jullit loolu ci la bokk takk ay sëy ak waxtaane diggante yu nar a yàqu ba mu defaru ak ay waxtaane diine yooyu yëpp bu ñu amee fu ñu koy defee barab bi ba boppam fa la am da sukkur looloo gën ndax nit ki mën naa ñëw fi ñuy defee ay waxtaane diine am na nu muy demee bu fekkee ab sàll man ngaa dem toog nam la neexe sol say dàll ndax loolu lañ fay def waaye bu fekkente na ci biir jàkka ja la am na yuñ fa dul nangu kon lépp li nga xam ne wuute na ak julli wuute na ak jàng alxuraan yooyu mënees na koy def ci jàkka ja te yeneen mënees na koy defe feneen fu bokkut ak fa ñuy jullee te yooyu ñu yemale ko ci biir jàkka ji waaye bu fekkente ne mën nañoo sàmm war may jàkka mënees na fay defee waxtaani diine waaye ka fay dugg na jàpp ne waxtaanu diine lay fekki waaye na jàpp ne julli mën na ko faa fekk te it na jàpp ne fii ab julleekaay mooy cosaanam moo tax ñu wut ko nga xam ne moom day duggaale melokaanu kuy julli jàkka ji bu ñu fiy def waxtaani diine jàkka ji bu ñu fiy takkub sëy bu ñu fi waxtaane leneen lu mën a doon bu ñu amee gan goo xam ne mënees na ko faa dalal ñu def ay waxtaan mu delluwaat ñu dalal ko fa waaye ña fay dugg ñëpp nañ jàpp ne doonte julliwuñu julli yóbbuwu leen waaye fii loolu lañ koy doy mooy fii barab la boo xam ne julli lañ ko jagleel ñu yóbbaale fa war may kuy julli kon cosaan lu njëkk li moom rek moo nekkoon julli yu juróom ak julli yañ fay def waaye bu fekkee nekk na barab boo xam ne jumtukaay ya manqué na man si na fay defaat yeneen yoo xam ne wuutewut ak julli lu bari wuutewut ak julli lu bari ndax moom kat bokk na ci barab yi gën a màgg yu jullit mën a wone te yàlla nee na ku màggal yooyu ak ragal yàlla nekk na ci sa xol a'udhu billahi minash shaitanir rajim yàlla ma ngi wax suratul hajj laaya fanweer ak ñaar wa man yu'azzim sha'aira allahi fa innaha min taqwa al qulub ku màggal barabi yàlla yu sell yi mandarga yi nga xam ne buñ ne ko jàkk xel dem ci yàlla yooyu ku leen màggal ko bokk na ci mandarga yi ragal yàlla te yooyu benn jiituwu ci ab julleekaay muy jàkk muy jumaa te jumaa bokk na ci barab yi gën a màgg ci diine lislaam kon màggal ko wormaal ko mandarga la ci ragal yàlla mandarga la ci gëm yàlla mandarga la ci ak jullite te it doy na worma ci jàkka amul benn barab ci kaw suuf bu ñuy tudde kër yàlla néeg yàlla ba mu des beneen budul ab julleekaay masjid jàkka wala jumaa rekk la ñuy tudde néeg yàlla baytullaahi buyutullaahi nga xam ne bu fekkoon yàlla nekkoon na kuy ñëw fii léeg-léeg seet si njaboot gi manees na ne du wàcc fenn fu mooy jumaa ja ak yeneen jàkka yi gën a néew maanaam yu ndaw yi ci biir dëkk bi bu fi naree fanaan ca jumaa ja lay dal ndax mooy kër gu mag gi waaye bu fekkee day jaar rek jàll yeneen barab yi fu mu fi dem ca jumaa ja ca jàkka ja lay dem nit ñi fekk ko fa kon noonu loolu la masjid yeyoo ci xaq moo tax sunu borom ne laay boobu jàll nga xam ne nee na réyal màggal barabi yàlla yi màggal màndarga yooyu bokk na ci ragal yàlla
waaye dafa waxaat feneen ne innama yuammiru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama alsalata wa aata alzakata walam yaxsha illa allah fa ase ulaika an yakunu min almuhtadin suratu tawba laaya fukk ak juróom-ñett macha allahu boobu aaya ma ngay wax ci taamiru masajidillah taamiru buyutillah maanaam dundal néeg yàlla bi dafa bokk ci mandargam gëm yàlla ak mandargam gis pénc ak mandargay di taxawal julli ak di joxe asaka maanaam boo seetee yooyu mooy xaaji gëm mooy yooyu nga xam gëm yàlla gëm malaaka yi gëm yonante yi gëm téere yi bis pénc ak dogal ba juróom benn yooyu nee nañ mooy mandargay gëm gis nga laay boobu dajale na ci yu bari man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata ñaar rekk moom la ci bàyyi walam yaxsha illa allah gëm dogal bi ak gëm bis penc rek la ci génne waaye ñeenti xaaj yi gëm ci des yëpp ñëw na ci aaya boobu te lam ko jiitale mooy innama yuammiru masajidallah loolu la ko jiitale kii dundal barabi yàlla yi mooy ki gëm yàlla mooy ki gëm bis penc mooy ki gëm ne julli dafa am lu ñu ci wax nii la ñu ware waaye mooy ki nga xam ne gëm na ne jullit bi daaw di génne ci alalam ab lim bu fekkee dem na ba mat ab lim sàngam di am ñu mu ko jox muy asaka kon jàkk kon bu tuddoon rek néegu yàlla dana yeyoo worma jépp worma ci jullit bi ci jaamu yàlla bi ndax kenn umpalewut loxol yàlla ci ñun yàlla mooy lépp mooy sunu lépp moo ñu bind moo nu amal moo nuy dundal bu ëllëgee sunu mujj moo xam fu nuy mujj kon yàlla mooy sunu lépp loxol yàlla moo na sunu njëlbéen moo na sunu dund moo na sunu ëllëg kon barabam wares na koy toppatoo wares na koy dundal wares na koy saytu wares na koy nemmiku moom néegi yàlla te it noonu la amee solo ci jullit bi dundal jàkka wala dundal julleekaay boobu nga xam ne moo jàll ci laaya boobu ñu wax léegi aaya boobu nekk ca sóoratu Tawba laaya fukk ak juróom-ñett nga xam ne da koo lëkkale ak xaaji gëm yi nga xam ne ci la ñuy natt gëmug jullit bi dundal googu mas na ko dégg ñaari déggin wu njëkk wi mooy tabax ko maanaam wala defar ko wala waajal ko parce que jàkka dana am te duñ ko tabax maanaam nit ki mën naa wut jàkkay seng nit ki mën naa wut jàkkay sàkket jàkkay kirinting man ngaa wut sax jàkka joo xam ne loolu lépp du ca nekk ab bant ngay wut rek ay bant rek samp ko wërale wallahi jàkka la comme jàkka yépp gannaaw tudd nga ci yàlla di fa dem di ko fa sujjootal rek baytum min buyutillah benn néegu yàlla ëpp ko gannaaw rek yàlla nga ko askante yàlla nga fay jaamul daal dinay tudd baytullahi daal dinay tudd masjid kon dundal ko mooy defar ko defar fuñ mën a jullee wala nga def fa saw ñaq wala nga sotti fa saw ñaq wala nga joxe fa sa alal waaye dundal gu ñaareel gi nag mooy di fa dem di fa defee la tax ñu def ko di fa dem di julli ji di fa dem suñ wootee di jaamu yàlla di fa dem ca lépp loo xam ne woote nañ ko fa tamit lu yelloog barab ba kon dundal juma wala dundal jàkka ci dégginu xat wi ñaari anam rek la nga defar ko benn nga waajal ko ñaareel ba nga di fa dem di jaamu ji yàlla ak di tax di fa taxawaay bu tax li tax ñu wut ko li tax yàlla amal ko maanaam jàkk ja jëriñ loola bu ko defee am na nag yu bari yuñ ci def yoo xam ne danaa ci ñëw ca kanam yellul ci barab boobu yi ndax barab boobu waxoon naa ne néegi yàlla la su fekkee yàlla am na kër ci kaw suuf ab julleekaay moom la moom jàkka la moom wala jumaa la moom wax na ca suratul jinni
a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa anna al masajida lillahi bépp sujjóotukaay boo xam dañ koo def ngir di fi ñëw di fi jullil yàlla na rëy na digg doomu na ndaw na nekk lu doyadi rek lillahi néegi yàlla la rikkuwaay mu tekke ne rikkuwaay bu leen fa woo kenn bu leen fa woo keneen wala tad'u ma'a allahi ahada bu leen fa woondoo ak yàlla keneen wala leneen maanaam foofu mi ngi bëgg nga fay sellal nga fay wéetal yàlla bañ di fa dem di fa def yëfi bokkaale wala nga di fa caaxaan wala nga di fa def ay mbóorant loolu lay bañ loolu lay tere nga di ko toggoo ca julleekaay ba ca jàkka ja wala ca jumaa ja boo gisee may wax toujours jàkk ak jumaa mel ni dañuy ñaar yu bokkut maanaam ci déggiinu nit ñi lay waxe nit ñi moos jàpp nañ ne jàkk ak jumaa bokkut waaye jàkk ak jumaa benn képp la jàkk ak jumaa benn képp lan ci wolof la am ak wuute niñ koy tudde waaye boo demee ci baatum arabiya bi masjid sujjóotukaay rek lañ koy wax léeg-léeg nag danañ wax al masjidul jaami am na luñ ci jublu waaye bu ci benn baat topput mu nekk masjid kese bu mag baag bu ndaw baag yépp masjid lañ tudd muy ab sujjóotukaay ab julleekaay te yàlla moo ko moom yàlla mi ko moom moo ne moo waxal boppam ne fala tad'u ma'a allahi ahada léegi yàlla yii kat barabu julleekaay yii kat yàllaa ko moom rikk waaye bu leen fi woondoo ak yàlla keneen fala tad'u ma'a allahi ahada yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci beneen aaya mi ngi ciy wax nekkin wi julli war a nekke ci biir sujjóotukaay ci biirub julleekaay fi buyutin adina allahu an turfa wa yudkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihimu tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalati wa ita'i zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli suratu nuur laaya fanweer ak juróom benn fanweer ak juróom ñaar masha allah foofu yàlla wax na fi yu am solo yu leer naññ ku nekk daal di war a xam foo féete nee na ci néeg yoo xam ne yàlla moo santaane ñu yëkkati ko maanaam ñu tabax ko ñu di fa tudd aw turam ci suba ak ci ngoon maanaam tudd gi aw turam julli danañ ko dégg ci loolu waaye jàng alquran ak waaraate ak waxtaane mbirum diine yooyu yëpp yuzkaru fi asmuhu ci lay dugg di fa sàbbaal suba ngoon it ba tey machine na cee dégg yeneen yu bari yu julli danañ koy def waaye ñay def loolu day ay jaam lañ yoo xam ne ñoom adduna du leen fàttaloo seen borom du leen fàttaloo mukk turu yàlla du leen fàttaloo mukk jaamu yàlla mu lim ci julli ak joxe asaka ndax ñoom li leen indi ci boobu étape adduna li muy lu ñu xat-xat lu ñu nekk ci mbirum adduna du leen fàttaloo jaamu yàlla du leen fàttaloo yàlla ndax xam nañ ne bu adduna ji jeexee am na beneen monde buy ñëw boo xam ne lu fi waaye nekkee woon danañ ko leeral bu ëllëgee te it bëgg nañ ñoom bu ëllëgee fay gu rafet li yajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli bëgg nañ yàlla fay leen yool tuyaabo ju bari bëgg nañ it mu baaxee leen ci ak mbaaxam kon yooyu yëpp nga daal di ci gis ne jullit dafa war a jël ab xolom wékk ko ca néegi yàlla ya da ko war a wékk ca jumaa ya ca jàkka ya yonente bi salawatullahi wa taslimatu alayhi moom itam wax na wax yu rëy ci mbirum julleekaay yi wax na it ña nga xam ne ñoo koy noote benn xadis mi ngi nii xadis boo xam ne xadis xudusi la
yonente bi ma nga fa naan yàlla day wax ne sama néeg yi ci kaw suuf mooy julleekaay ya inna buyuti fil ardi al masajid inna buyuti fil ardi al masajid wa inna zuwaaraha ummaaruha rawahu at-Tabarani wa xayru yàlla wax na ci xadis xudsi yi ne sama néeg yi ci kaw suuf bu doon wàcc ci kaw suuf fa muy dal barab yañ ko mën a askane ca kaw suuf yàlla nee na ci xadis xudsi yi nee na mooy jàkka yi mooy jumaa yi ña fa bari luñ fay dem ñoo koy dundal kon ñooña man la ñuy seet si man la ñuy siyaar si ñooy dundal sama kër yi mooy dundal sama néeg yi xam nga inna buyuti fil ardi al masajid loolu xadis xudsi la xadis xudsi dëgg la ëpp na degere ci yeneen xadis yi màgg na lool waaye alquran a nga ne bu koy dëgëral wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada wa anna al masajida lillahi jullukaay yàllaa ko moom loolu day firndeel inna buyuti fil ardi al masajid kon sikkuwut ne moos néeg yi ñuy jullee yi ñuy jaamoo yàlla manes na ko askan ci yàlla loolu daal di koy doy ak màgg daal di koy doy ab wàccuwaay daal di koy doy daraja ci jullit bi war koo fonk war koo jox xàqam war di ca def alalam di ca defu ñaqam waaye di ko noote di fa dem di fa defee la tax ñu ko fay def bu fekkee benn ngànt gaaru ko foofu lu jar a wax la wax ju bari ndax ku mu ëpp kàddu muy Serigne Sidil Muxtaar doon na jàmbat at yee ca gannaaw di wax nit ñi nañuy jullee ji ci jumaa yi ndax jumaa jooju fi dem sàpp yu njëkk yi sax du fees te loolu wax dëgg yàlla dëgg la dëkk bi bari na ay masajid bari na ay julleekaay waaye am naw nit itam nag am naw nit nag nit ñi buñ doon dem di yóbbaale seeni gone du ma ne yëpp ay fees de waaye noonu ko sëñ bi jàmbate la fa nekk dana ëpp sàpp yu njëkk dana ëpp ñetti sàpp yu njëkk yi loolu nag ka war a wax na la mu war a wax la ca des nag mooy ñi war a fàttali rek loolu moo waral waxtaan yi ñu ciy def ka war a wax na macha allahu fàttali na woote na waaye ñi ci war a topp di waxaatit nag di jottalee ko siiwal ñoom it ñi ngi ciy topp rek bu ko defee noonu rek la demee bari jàkka yi ci kaw suuf yërmaane la ci jullit yi am na benn xadis bu Ibnu Abbas moo ko nettali radiyallahu taala anhuma mu ne jàkka bu nekk dafa am ab jum bu fay tàkk nga xam ne waa asamaan dañuy seen jum yooyu kem ni mu baree ni waa addunay seeni biddiw yi ci kaw xam nga bu guddee bu amee biddiw bu fekkee xiinut boo xoolee da ngay seen ay biddiw yu baree bari rek noonu ngay seen biddiw yi nag mu nekk ay jum bu ci nekk di leeral kem na ak leeram toll Ibnu Abbas nee na jàkka yi ci kaw suuf noonu la ko waa asamaan di séene xam naa ne macha allah kon am na dëkk yoo xam ne waa asamaan buñ xoolee foofu danañ bëgg ci ñoom ndax dëkk bu la ëppi jàkk kon moo lay ëpp ay jum te dëkk bu la ëppi ay jum day daal di wane ne fii kat kon bari nay jullit ña ngay wutal yàlla ay néeg yu bari te it waaye nag ña ngi fay dem di ko dundal ndax waxoon naa ne dundal gi ñaari xaaj la dundalug defar ko dundalug amal ko dundalug waajal ko waaye dundalug di fa demit nag moo ci topp te mooy li gën a yàgg ndax leelu ñuy def la mu jàll waaye toppatoo gi moom macha allah ab taxawaay bu sax la laaj te it muy lu war ñëpp loo xam ne kenn waru koo def wacc ka ca def ñëpp ci war a jàpp. imaam Muslim radiyallahu anhu ci hadis bu Abu Hurayrata moo ko nettali nee na yonent bi salawatullahi wa taslimaatu alayhi wax na ne ahabul bilaadi ila llahi al masajid ndax mooy néegam ku ci nekk sa kër moo la gënal ci dëkk bi moo la gënal fa ngay noppaloo fa ngay féexe fa ngay làqutoo fa ngay dalloo noonu la jàkka yi noonu la julleekaay yi mel ci sunu borom noonu la ko fonke noonu la ko gën a neexa ci yeneen barab yi ci def te it noonu ko yàlla fonke it
ni la bëgg jullit yi fonke ko noonu joxe ko noonu xàqam am na benn hadis boo xam ne yonent bi da ciy wax ne am na juróom-ñaari nit ñoo xam ne danañu am ca kergu yàlla ga bis ba ker ñàkkee nga xam ne genn ker rekk fa am muy kergu yàlla ba muy lim juróom-ñaar ñooña boole na ca koo xam ne ab xolam dafa taq ci jumaa dafa taq ci julleekaay nga xam ne fu mu toll rek di dem di baagante di dem ak a dikk moom daal dafa bëgg masjid dafa bëgg jumaa dafa bëgg julleekaay fu mu toll rek di dem ak di baagante moom bokk na ci ñi nga xam ne bu ñuy defar jumaa ji da cay defu ñaqam waaye buñ ko defee bu nopp dafay dem di fa jaamu ji yàlla yonent bi nee na kooki bis bu yàlla de jagleel keram nga ñennet nee na kooku dana ca bokk juróom-ñaari nit la ba ko yonent bi lim boole na ca kooku wa rajulun xalbuhu muallaqun bil masajidi ak koo xam ne ab xolam dafa taq rek ci jumaa yi ci julleekaay yi kon maanaa yooyu ñu wax fi yépp mu jàll day wax ci ngëneelul jumaa ngëneelul julleekaay waaye ngëneel la gën naa bari ca tabax ga waaye nga di ko taxawee nag di fa dem di ko dundal di fa jaamu ji yàlla boo waxee nag jumaay léegi moom jumaay la yoo xam ne macha allah julleekaayu léegi julleekaay la yoo xam ne moo gën a matatee taxaw ndax ay jamono ca gannaaw booba nga xam ne julleekaay soxlawul courant booba courant amut ay at ca gannaaw nga xam ne julleekaay boo gis ab làmp fay nekk làmpu pétrole ñu di ko taal buñ jógee fay ko nga xam ne loolu du seer daanaka kenn mën na ko taxaw booba ay basang la ñuy lal basang yooyu taxu koo demee noona waaye léegi yaakaar naa ne sun jumaa yi nga xam ne budget bu mag a mag la laaj waxuma la tabax ga waaye bu noppee lu ko saytu lu ko yore sax budget lay laaj ndax facture courant yi ak sijaada yi nga xam ne moom la ñuy jënd yu cher di ko fa lal ak di ko waajal ak di ko defaraat yooyu laaj na jullit yi nga xam ne yàlla man loo na leen ko ñuy bàyyi xel jumaa yi te bañ a def ñu bari ñi ma gis seeni jumaa dañ ko yalwaanal loolu moo fi mel ni Ndakaaro wala yeneen barab yi seeni jumaa dañ koy wutal ay mbuus suñu julli ajjuma wala iid wala tabaski daal di jël mbuus yi am na commission boo xam ne ñoom lañ jox mbuus yi ñuy wër sàppe yi waaye ña ngay def lu ñaaw waaye ña ngay ñaawal ndax sàppe yi ñuy dox loolu dañ koy tere ku ne xam na ne nit ñi julli si ngay baagante ci sàppe yi dañ koo tere waaye it néegi yàlla bii nga xam ne ku ne yàllaa ngi lay defal ma ngay faj sa aajo jullit yi war nañoo rus war nañoo am gàcceg dem bay yalwaanal néegi yàlla bi te ku ci nekk yàlla moo la taxaw ba nga defar sa kër wala nga defar ay kër yàlla taxaw na la ba nga am ay matukaay yu bari yoo xam ne baax na ci yow am na ci yow njariñ néegub yàlla bii nag waroo bàyyi ñu ko yalwaanal loolu foo gis ñu ko fay def xamal ne jullit yi amuñu gàcce buñ doon am gàcce buñ doon rus danañu rus wutal seen kër yi ay compte yu koy gérer yu koy toppatoo yuy fay facture yi waaye nag jàkka yàlla ji ñu wutal ko ay mbuus di ko yalwaanal ay ajjumaak ay tabaski kori loolu ca taxawaay bu mag ba ca la bokk di fa dem di jaamu yàlla ci ki ko man loolu lu war la di fay yóbbu sa alal ak sa doole buñ koy defar loolu lu war la waaye bu noppee it loolu daa war a wéy daa war a continuer da ngaa war dem di jaamu ji yàlla waaye da ngaa war di fa yóbbu sa doole di fa yóbbu sa alal ndax néeg yàlla bii kat jaamu yàlla yépp a ko war a taxaw loolu lu mat a wax la ci jamono ji ndax léegi jumaa yi jàkka yi dañoo cher pour nga saytu leen alal ju bari la laaj waaw te suñ lim bu bari bii ñuy wax foo jàkka joo fi dem wut nañ ay mbuus ñaare wala jumaa yi wut nañ ay mbuus di ko joxe ñu di ko wër di ko yalwaanal ñu yalwaane mënoo daal di dajale dem denc weer dee ñu dem dajale yalwaan mi fayal ci néegi yàlla bi courant bi loolu rusulu la loolu lu rusulu la waaw képp ku sa yaram dina loolu war naa doo sa yaram yàlla war naa ëpp loolu ci noonu kër yàlla yi néegi yàlla yi
am na wàccuwaay bu ëpp noonu ci ñun war nañu koo jox gëdd gu ëpp googu ñu ko jox bu dee su ko yalwaanal borom alal yi ñi ko man ñoo war di génne lu baax di ko joxe ñu di ko denc ngir di ci taxawul yàlla néegam boobu ngir di ci taxawul yàlla néegam boobu loolu mook wut ko rek benn lañ wut ko ak buñ ko wutee bu noppi nga di ko taxaw benn lañ ndax luñ mënta ñàkk wut la ndax fa la ñuy jaamoo yàlla jaamu gu ngay jaamu ca biir jàkka ja ca mbooloo ma mooy gën a mu ëpp yool jaamu gu ngay jaamu sa kër yow dong loolu ñëpp xam nañ loolu julli mbooloo moo gën a moo ëpp ab yool julli kenn ndax am julli mbooloo sax bu nekkee sa kër dem ca jàkka ja wala jumaa ji jullee ji fu moo ëpp yool ndax bu fekkee sa kër la doo dox ay jéego dem ca jàkka ja te jéego yooyu ngay dox jéego la yoo xam ne nee nañ daf lay seere bu ëllëgee dañ la koy bindal tuyaaba kon bu fekkee doxoo ko tuyaaba joojul kon doo ko am kon masha allahu taxaw ga ngir juleekaay bi am loolu lu war la lu jaadu la lu yella la te ñëpp la war waaye bu xasee am ba noppi di ko saytu di ko toppatoo ñu bañ koo yalwaanal mu bañ a tumuranke bañ a tilim bañ a am lenn lu màggat lu ràpp ndax suñ kër yi kët lu fi ràpp dañ koy yeesal waaw waaye nag néeg yàlla ba moom léeg-léeg nga dem fa gis fa basangu taxañoo wala si jaada goo xam ne dafa màggat ba lemu ba furi ba yàqu yooyu jaaduwut yooyu masha allahu jaaduwut kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la fonke woon jàkk moom manes na ne moo njëkk wone ni nga xam ne noonu lañu war a toppatoo jàkk ci lislaam ba mu jógee Màkka di gàddaay dem Madina gis ngeen ba mu jubee Madina foofee nga xam ne noppal na fa ab diir foofa jàkka la fa njëkk a def ba léegi jàkka ji dul nañ ko moom la ñuy wax masjidu Xuba ba muy nekk Madina it gis nga nam fonke woon jàkka ji daanaka jàkka ja moo nekkoon seen lépp moo nekkoon école ba moo nekkoon tribunal ba moo nekkoon salle de conférence ba moo nekkoon fa ñuy tase sëy moo nekkoon fa ñuy waxtaanee mbirum umma bi jàkka ja moo nekkoon daanaka léppi jullit yi moo nekkoon léppi jullit yi ba mu ñëwee Madina it lam fa njëkk a def mooy jàkka la fa njëkk a defar jàkka la fa njëkk moom la fa njëkk a tabax loolu moo tax mu xemmeemlu mu soññe mu ñaax jullit yi ci ñu defar ay julleekaay waaye ñu di ko sàmm imam Bukhari yi nettali na hadis bu imam Muslim nettali na ko ñu ne Seydina Usmaan ibnu Affan radiyallahu taala anhum ajmain nee na dégg na ci yonente bi muy wax naan ku tabaxal yàlla ab néeg benn néeg defu ko lu dul wut ci tuyaaboy yàlla nee na yàlla dana ko tabaxal ab néeg ci àjjana yaakaar naa ne àjjana nag kuñ fa tabaxal ab néeg sag dem fa moom kenn sikki sàkkaatu ko boo fa narutoon dem boo fa yelluta dem kenn du la fa defaral ab néeg kon bu la yàlla digee ab néeg foofa dem nga moom kon léegi jàll na kenn waxatu ko man bana lillahi masjidan yabtaxi bihi wajha allahi taala bana allahu lahu baytan fil janna bana allahu lahu baytan fil janna ku tabaxal yàlla ab néeg ngir rek sàkku tuyaabo ngir fonk yàlla Seydina Muhammad nee na yàlla dana la tabaxal ab néeg ci àjjana yàlla dana tabaxal ab néeg ci àjjana noonu la soññee jullit yi ñu tabax néegi yàlla yi waaye ñu dundal ko boole na it wut jàkka yi waaye dundal ko ci di ko toppatoo di fa dem di jaamu ji yàlla noonu la ko boole mu nekk ci màndargay gëm boole ko ci màndargay ragal yàlla boole ko ci màndargay nangu sa njaame ci yàlla loolu yépp ay aay romb na fi yu koy firndeel ay ahadis romb na fi yu koy firndeel sun borom nee na innama yu'ammiru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama alsalata wa aata zakata wa lam yaxsha illa allah fa ase ulaika an yakunu min almuhtadin sur tooba laay fukk juróom-ñett boobu laay jàlloon na fi
sallallahu alayhi wa sallam ci ahadisam yooyu nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko sàmm di ñu ko nettali ñu man cee dégge aaya yu bari waaye man cee dégge atte yi nga xam ne ci lañ war a jaamoo yàlla ci lañ war a sukkandiku pour jaamu yàlla waaye ñu man cee natte gëm-gëm nit ñi ak seenu tolluwaay ci ëttub lislaam abi Saïd al-Xudri nee na dégg na yonente bi naan su ngeen gisee nit diggante këram ak jàkka ja yoon wu nooy nepp nekk fa nee na su ngeen gisee nit diggante këram ak jàkka ja nooy nepp seereel leen ko ak gëm yàlla kon bokk na ci ni nii mën a natte gëmug yàlla ak nit ki këram ak jàkka ja yoon wu nooy dafay am aw ñàll woo xam ne dana fa jaar aller retour suba aller retour tusbaar aller retour tàkkusaan aller retour timis aller retour gee bis bu set dana fa dem juróomi yoon wàññiku maanaam fukki yoon dana ko fa jaar wow yoon faaw mu nooy yonent bi nee na ida raaytumu rajula ya'taadu al masjida fashhadu lahu bil iman ku ngeen gis diggante këram ak jàkka ja yoon am fa wu nooy nepp seereel leen ko ak gëm yàlla kon mbir mi daal fi mu nekk mooy jullit war naa fexe ba fu mu nekk jàkka am fa nay nekk jàkka jum bokk ak ñëpp waaye nay nekk jàkka jum wutal boppam jàkka ji nga bokk ak ñëpp mooy jàkka ji ne ci koñ bi jàkka ji ne ci dëkk bi jàkka ji nekk ci réew mi yéen jullit yépp ko bokk waaye sa biir kër yow jullit bi sa biir kër war naa am jàkka joo xam ne fa la waa kër gay daje di julli waaye sa biir néeg war nga fa amaat beneen jàkka boo xam ne fa ngay jullee fa ngay jaamoo yàlla fa ngay naafila fa ngay jàng alxuraan yooyu yëpp ay masajid la waxoon naa ko ci njëlbéen koñ bi nga tànnal ci sa néeg sànne fa sa sijaada man ngaa jël sa ab kaamil teg ko fa ak sa bitéelu laj ko ak sa kurus fa ngay naafila fa ngay jullee fa ngay jàng sa waqaf foofee masjid dong la jàkka la foofa jàkka la waaye fi ngay jullee ci ëtt bi yaag sa njaboot bu ngeen dee julli ak julli nga xam ne foofa toujours fa ngeen koy defe nga xam ne am na yu bari yoo xam ne du ngeen ko fa defee ndax da ngeen fiy jullee foofa it masjid la kon masjid yi nga xam ne yaa ko moomal sa bopp yaa ko defaral sa bopp mooy bi ne sa néeg ak bi ne sa kër waaye yi nga bokk ñëpp it war nga di fa dem war nga di ko dundal macha allah loolu lu am solo la ku ne war na ko bàyyi xel lu jëm ci jàkka yooyu nag am na yu bari yoo xam ne dañ ko fay def yoo xam ne lu jar a wax la maanaam dañoo tere kuy rafetal julleekaay yooyu di ko rafetal ci yoo xam ne ku fa dugg mën na laa tere teewlu lépp loo xam ne boo ko fi wékkee nay lu ñuy wékk wala nay lu ñuy bind ca miir ba bu fekkee ku fa dugg mu soxlaal la ba mën a dox sa diggante ak teewlu loola boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne kenn waru koo def ci biir jàkka kenn waru koo def ci biir jumaa nay lu mën a doon nag nay lu mën a doon rafetaay bu jéggi daay boo xam day tax ku fa dugg di seetaan loola nee nañ dañ ko war a wattandikoo dugal ci biir ab julleekaay ndax yàlla bind na ñoo xam ne bu ñu xasee dugg ci julleekaay bi seen xel du dem ci dara lu dul li leen fi indi waaye yàlla bind na ñeneen ñoo xam ne seen xel daa yomba këf ñi seen xel yomba këf nag faaw ñu dimbale leen nañ leen di dimbalee mooy dañ fay bañ a yóbbu luy këf seenum xel miir bi na yor rek wenn melokaan na weex rek buy weex na bula buy bula na mel neneen bu ko dee mel waaye bu mu am ay dessin kay tere nag nga def ci miir bi ay dessin tere na la nga wékk fa dara ndax dessin moom ci miir bi la nekk waaye la nga fay wékk moom loo fa taqal lay doon loo fa saxal lenn loo xam ne war na ko faa saxal am montar sax boo ko fay def na nekk montar boo xam ne du am melokaan wuy këfum xel montar boo xam ne am na montar yoo xam ne dañ cee def ay rab ay aw nag wala gëléem wala yooyu wala ganaar wala ay fleur wala ay lëppaalëpp
wala montre boo xam ne ak nit lañ fay def yooyu yëpp kon ndekete jërul di ko dugal ci ab julleekaay bar ngaa seet rek montre bu yoru benn couleur nga xam ne mën na caa xool waxtu waaye bu fa def montre boo xam ne bu ku mel ni man ku woyof bopp bu fa duggee mën na koo teree teewlu ndax waxoon naa ko ñëpp yemuñu dafa am ñoo xam ne dañ leen war a dimbale ñin war a dimbale nag bokk na ci ñi nga xam ne buñ duggoon tey gis fi lampe bu rafet rek dootuñu teewlu ca lampe ba rek la ñuy fixé di ko xool buñ fa dajee sax ku sol mbubb mu rafet mën na leen a teree teewlu loolu am na ñu mel noonu kon fexe ba di fa dugal loo xam ne da day nekk lu rafet luy këf yenn xel yi loola dañ koo tere te it am na sax ñu wax ne bokk na ci màndargay jege geexu àdduna maanaam jàkk joo dugg fekk fa ay taar ay rafet yu ñu fa def yoo xam ne day këf xel yi ba ku fa julli ba ku fa dugg sa xel dootu nekk ci yàlla boole nañ ko ci alaamatu saa min alaamati saa bokk na ci rafetal ay jumaa rafetal ay julleekaay di fa def ay taar di fa dessin ay mbir di fa wékk ay yëf yu këfum xel bokk na ci màndargay jegeeg bis pénc bokk na ci màndargay jegeeg geexu àdduna loolu boroom xam-xam yépp maase nañ ci loolu Ahmad ak Abu Daawud ak Nasaa'i ak Ibnu Hibbaan ñooñu ay boroom xam-xam yu nettali hadis am nañ ay téere yu siiw yoo xam ne du ñàkk moos kii déglu di dégg seen tur lu bari ku ci nekk nettali na hadis bi nga xam ne ñu ngi ko jële ci Anas ibnu Malik nee na yonent bi nee na laa taqumu saa xatta yatabaaha annaasu bil masajidi Anas nee na dégg na ci yonent bi mu naan balaa bis pénc ca taxaw dana am mandarga yuy feeñ yuy wane ne mi ngi jege si bokk na ci mandarga yooyu nit ñi dañuy pukkarewoo seeni masajid seeni julleekaay sun jumaa ji moo rafet sun jumaa ji moo gën a rëy sun jumaa ji moo mel nii nga xam ne seen xel day daal di génn ci la waraloon barab ba la taxoon ñu koy sos ak la ko yàlla di doyee mooy mu jaamu ko te di ko wéetal te di tey teewlu boo fa nekkee yonent bi nee na ci nettali Anas ibnu Malik nee na laa taqumu saa xatta yatabaaha annaasu bil masajidi ibnu Xusaymata moom itam kenn la ci ñi ulama hadis nettali na ne moom bi muy nettali hadis boobu da koo waxee neneen yaati ala annaasi zamanun yatabaahawna bil masajidi summa laa yuammiruunaha illa qalila moom noonu la waxe siixaam ñee dañoo wax ne bis pencu du taxaw mukk ndare bu nit ñi dañoo tiitaroo seen jàkka yi seen julleekaay yi ibnu Xusaymata ne nit ñi jamono dana ñëw boo xam ne dañuy puukarewoo seen julleekaay yi te duñu ko dundal ndare lu néew la summa laa yuammiruunaha illa qalila kon ndekete jumaa ndekete jàkka julleekaay am na nu fa nit ki war a mel am na nu mu fa war a tooge waaye am na yoo xam ne wareesu koo amal wareesu koo def wareesu koo lëggéeyaale ci jàkka ja ndax muy këf xel yu doyadi yi Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ba muy bëgg tabax jumaa dafa woo ñi ko doon tabax ne leen na ngeen fexe ba defaral nit ñi loo xam ne dana leen musal ci ab taw ak ciw naaj waaye na ngeen wattandiku xonqal ba mu ëpp wala ngeen ñuulal ba mu ëpp wala ngeen bulaal maanaam melokaan yi sax bu ngeen koy wutal melokaan bu melokaan wa coy bu dee xonq bu mu coy bu dee weex bu mu tàll bu dee ñuul bu mu kukk na rek yor couleur bu woyof boo xam ne ki koy xool daanaka du ko xaw a seetlu Seydina Umar ibn Xattaab waxam ju siiw jooju képp kuy defar wala ñépp ñuy defar jumaa war nañoo bàyyi waale xel wax jooji dafa waxoon ne akini naasa min al matari fexeel ba defaral nit lu leen musal ci taw lu musul ci taw nag yomb na waaye mu nekkoon wattandikul wa iyaaka an tuhammira aw tusaffira fa tuftinu naasa Buxaari yi imaam Buxaari yi nettali na ko dane woon na nga fa wattandiku fexe ba
fexe ba wattandikul ay couleur wala ay melokaan wala ay jëmm yoo fay def yoo xam ne ku fa dugg te nekk borom xel mu doyee di dana këf sam xel kon war nañoo fexe ba bu ñuy defar jullikaay yi dimbale ñi nga xam ne dañoo yore xel yu doyee di comme man ba bu ñu fa duggee lenn luy këf seenum xel bu mu nekk ci biir jaamukaay yàlla boobu fexe ba lenn luy këf xel yi bu mu nekk ca biir jumaa ja ndax boo ko fa xasee def kat amul benn sikk sàkk ci ne da ngay yàq julli yu ñu bari wax naa ne am na ñoo xam ne mënuñoo muñ xool yenn objet yu rafet yi yenn objet yu yéemu yi te xooluñu ko fixé ci seeni gët di ca xalaat kooku bu dee julli it day sëgg ki siggi waaye teewluwut boo ko joxee jukki mu koy jàng it jukki ba léeg-léeg mu xool feneen ñëwaat fa muy tàmbalee xaj na ak séeguf wala weesu woon na ko kon yooyu yëpp këfum xel rek lay tekki kon dimbale jullit yi ñii tabax julleekaay war nañoo dimbale wala jullit yi fexe bañ faa defaale lenn luy këf seenum xel loolu lu am solo la waaye di ko setal di ko laabal it ci la bokk ndax ku wax julleekaay wax julli ku wax julleekaay wax julli masjid ku ko wax julli lañ fay def dafa bokk ci charte yi tax mu wér nga yor laabug xabas laabug xadas moom ci yaramu nit ki lay nekk waaye laabug xabas mooy ci ay yéreem ak ca barab ba muy jullee kon barab bi nga jullee mënta taq mukk ngay am julli gu baax mbokk yi taq nag li nga xam ne day taqal barab daa yomb mën naa nekk ca tànku kafa joggi ëndaale ko fa mën naa nekk ci ay yéreem mu ëndaale ko fa loolu lépp mën naa nekk kon yére ya ngay yóbbu ca barab ba ak boo fay dem fa ngay jaar yooyu yëpp ak boo demee bay dugg it waajal gooy waajalaat sa bopp booy rey dal nga waajal ko say tànk nga faxasaat ko ba mu wóor la ne yóbbaale woo ci biir barab bi lenn lu fay yóbbu sobe loolu it dana tax dana dimbale ki fiy jaamu yàlla ak jaamu yàlla mën a yemb ndax ku wax julli wax laab te bokk na ci laabug xabasta mooy laabug barab laa tasixu salaatu almusalli illa bi taharati almakaani alladi yusalli fihi bu ñuy wax tahaaratul hadas mooy nga mucc ci am toj waaye bu ñuy wax tahaaratul xabas mooy nga mucc ci sobe su la taq ci sa yaram wala taq ci sa yére wala taq ca barab ba ngay jullee kon yellut ci ab jullit muy dugg ci julleekaay di fa duggaale ay tilim wala ay salte na nekk ca mbubbam na nekk ca dàllam na nekk ca jëmmam war na koo waajalaat war na koo yëlëbaat war na koo toppatoo bu baax ba bu fay dugg lenn luy nuroog ay taq-taq bu mu ko fa duggaale loolu boo ko wattandikoo da nga gën a waggar ci luy baaxal sa julli waaye da nga dimbale waale ñeneen ña ngi fay julleendoo jëmm jooju ñu fi turoon léegi muy Seydina Anas radiyallahu taala anhu nee na dégg na ci sangam rasulullahi salawatullahi wa taslimatu alayhi mu ne ay taflit wala lépp luy jóge ci nit mën naa nekk sax léeg-léeg nga gis toog ci jumaa ji ba yàgg yëg ne bakkanam dara nga ci mu daal di dugal baaraamam daal di koy génn daal di koy fomp ci miir bi wala ci sajaada gi lu woyof la lu tuuti waaye yàgg ko fa tifli képp yéen yam wala nga defoon fa leneen ndax loola sobe la loola budul sobe it ab tilim la waaw loola budul sobe it yellut foofa fa nga ko def yellu fa nga ko def du palaasam toog nga ba yàgg yëg nga sa bakkan dara nga daal di koy làmb mu génn muy lu tuute nga fomp ko ci sajaada gi wala nga fomp ko ci miir bi def nga lu ñaaw def nga loo xam ne yellut ci foofu nga ko defee da nga ko dugal sa poche wala nga jël sa musuwaar nga def ko ci ba génn kon salawatullahi wa taslimatu alayhi nee na albusaaqu fi lmasjidi xatiatun yonent bi nee na tifli lu mu tuut wala ñendu lu mu tuut def ko ci jàkka ji wala nga taqal ko fa xati mooy ñaawteef la wu rëy bàkkaar bu mag a mag lay jur
waaye mu teg keneen lañ koy fare nag la ñuy jéggaloo bàkkaar ba nag mooy nga fomp ko ba mu set wicc ba mel ne dara musu faade albusaaqu fi lmasjidi xatiatun wa kafaratuha dafnuha muttafaqun alayhi kon sëñ Xaadim fukki waxtu ak benn jot na kon ñi ngi wëyal waaye mën nañu ubbi antenne bi di gàttandu mbokki déglukat yi ku bëgg a ñëw numéro bi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37 sëñ Xaadim Soog mi ngi ci xarala gi bu ngeen ñëwee incha allahu dana leen dugal 88 628 13 37 seen émission al ilm wal amal ci waxukaay gi Serigne Mbacke Mouhamad Dem ñi ngi doon waxtaan ci juma ak worma yu am na ko jullit bi war di dem fañ koy defere mu fay defu ñaqam di fa joxe alalam waaye buñ ko deferee ba noppi mu war di fa dem di jaamu ji yàlla waaye nag diirub mu fay dem nag mu am comportement bu mu fa war a demee am ak nu mu fa war a nekk war naa fexe ba dimbale boppam waaye dimbale jullit dafay jullee ji ci lépp luy nuroog sobe lépp luy nuroog lu taq waaw asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. daa am lu ma doon laaj tuuti. waaw bismillah. sama doom bi ma joxoon lu demee ni ki asaka. waaw. ndax dinaa ci mën a jox nit ñi dinaa ci mën a am. sa doom moo la jox asaka ji. waaw. ndax da nga ci mën a joxewaat. dinaa ci mën a joxe dinaa ci mën a jëriñ. waaw asaka moom sëñ bi da ngaa coupé wala waaw dafa coupé sëñ Xaadim Soog nee na doomam da koo jox asaka muy laaj ndax dana ci mën a jëfandikoo joxewaat ci asaka moom yàllaa ko wut yàllaa ko génnelu waaye yàllaa ko séddaleel boppam yàllaa ko génnelu waaye yàllaa ko séddaleel boppam sa doom jooju bu fekkee am na alal ju asaka war a génn mu génne asaka ja teg ko ci sa loxo yow muy waajuram bu fekkee bokk nga ci ñi yàlla wax ne war nañ koo lekk man nga caa jël waaye bu fekkee bokkoo ci ñi yàlla jox asaka waroo caa lekk 15 bu fekkee bokkoo ci ñi ko yàlla jox ndax sa doom ji génn rek moo ko ci war waaye séddalewu ko yàllaa ko séddaleel boppam kon sëñ boobu maa ngi koy nuyu bu baax te di ko sant ci woote bi waaye li ma koy tontu mooy na seet ku ma ko gën a jege mu laaj ko ndax asaka ñan la waaye yàlla wax ñu jox leen ko kooko wax ko juróom-ñetti buntu yi yàlla wax ñu dugal fa asaka bu fekkee gis na ne moom bokk na ci ñi ko war a lekk mën na caa jël waaye bu fekkee bokkul ci ñi yàlla wax ñu jox leen asaka na fexe ba bu mu ca lekkub dërëm na seet fa ko yàlla dugal lu mu dugal ko fa loolu rek laa koy tontu kon laaj bi des na faaw mu jéem a seet moom ba xam war naa bokk ci ñi ko war a lekk wala déet bu ca bokkee fa am do sukkur lew na ko doom mën na caa jël mën na caa jox keneen ku ca bokk waaye asaka daal sëñ Xaadim daa bokk ci li nit ñiy def ñii am na ñu ko dul génn ñu bari ñoo xam ne seen yoo nekkul ci asaka waaye ña ca tane dañ koy génn bu nëpp waaye dañ ko jox ku leen neex ñaar yooyu nag ñooyam kepp bañ ko génne ak génne ko jox ko ku la neex ñooyam waaw asalaamaaleykum. waaw dafa mel ni yaa ñëwaat de. maa dem ci. waaw kay tubaarkàlla. maanaam bu fekkee man moo keneen ak keneen ñoo may jox rek ndax ma mën a am départ. waaw nga xam kon yow dafa mel ni li ñuy wax néew doole kon bokk nga ci. waaw mu ngoog. waaw kay ki néew doole mën naa lekk asaka. ku ci jëndi war naa ku ci joxe ci kër gi li ñuy jàpp. waaw bi ko yàlla séddale. laay bi ñëm njëkk tudd mooy lil fuqaraa yi daa njëkk wax ne innama sadaqaatu lil fuqaraa yi faqir mooy ku loxoom jotul gannaawam ku amul dund bu doy kon faqir kon mën naa lekk asaka lil fuqaraa yi wal masaakiini ba mu jeex ba juróom-ñetti buntu la waaye bu fekkee ci nit ñi la ñaar ñooñu rek ñoo ciy nit faqir ak miskin te faqir nag ñu bari moom lañ kon sëñ boobu kon nee na mbirum dund ak mbirum jënd garab ak yooyu kon mel na ni kon ci ni ma déggee mën naa lekk asaka bu fekkee mën naa lekk asaka mën na caa jël bu gisee it barab bu mu mën a def asaka man na faa yónnee dara waaw jumaa ju ñuy defar wala ku sonn te ñu war koo dimbale asaka yi léegi moom macha allah warul taxawaal ndax fi mu mën a dugg daa bari asaka léegi fi mu mën a dugg daa bari lool warut a taxawaalu kon sëñ boobu ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi doon waxtaan ci
rek ñi ngi toll woon ci fi yonente bi di tere kuy taqal julleekaay bi jumaa wala jàkka moo xam day luy jóge ci sa bakkan wala muy jóge ci sa gémmiñ aw tafrit wala ñandaxit lu mu tuut rek bul ko xeeb boo nekkee ca jumaa ja ba loolu dab la ca julleekaay ba loolu dab la yutul sa musuwaar nga def ko ca rek lu mu tuut rek bu ko xeeb ndax yonente bi nee woon na loolu taqal ca jumaa ja benn ci yooyu nay ñandaxit nadiw tiflit nee na ñaawteef la ñaawteef bi nag li koy kafaara boo ko xasee def ba noppi mooy nga dindi ko rek nga dindi ko nga jël sa musuwaar fomp ko bam set wicc ba mel ne dara musu faane bu ko defee bàkkaar ba nga ca amoon wàcc na la bàkkaar ba wàcc na la jumaa it masha allahu bu fekkente ne yaa ngi fay dem am na ñaan yoo xam danañ koy def boo dee dugg ca jumaa ja ak noo fa war a nekke dox jëm ci am na yool bu rëy jéego yi ngay dox di dem jëm ci jàkka ja jéego la yoo xam ne dañ la koy nee nañ jéego bi dañ la koy bindal aw tuyaaba jéego ba ca topp ñu faral la ci bàkkaar ñu faral la ci ay ñaawteef jéego ba séqi rek benn ñu faral la ci ñaawteef wala ñu bindal la ci tuyaaba kon jàkka ja lu mu gën a sori jéego yi bindu tuyaaba gën a bari waaye jéego yi far ay ñaawteef gën a bari li ma waxoon léegi ne julli ca kër gi ci mbooloo bu ko def da nga am julli mbooloo waaye yool bi ngay am pour dox dem ca jumaa ja yool ba nga dul am kon demoon ca jumaa ja ca jàkka ja julleendoo fa ak mbooloo ma am julli mbooloo ba noppi am yool yi jéego yi ngay seqi kon moo ëpp tuyaaba moo ëpp yool yonent bi ci hadis bu Abu Hurayrata moo ko tuxal waaye boo demee ci téere imam Muslim ma nga ca yonent bi nee na man tatahara min baytihi summa mada ila baytin min buyutillahi li yaqdiya faridatan min faraidillahi kanat xutuwaatuhu ihdaha tahuttu xatia wal uxra tarfau daraja radiyallahu taala anhu Abu Hurayrata nee na dégg na ci yonent bi muy wax ne ku jàppe sa kër njàpp mu set njàpp mu sell daa di waaj sol salu set dox jëm ca jàkk ja la gën a jege ngir jaamu ji fa yàlla yonent bi nee na jéego ba ngay njëkk a séq dañ la ci yéege daraja waaye jéego ba ca topp dañ la ci faral ay bàkkaar jéego boo séqi rek ñu yëkkati benn daraja wala ñu faral la benn bàkkaar say daraja di gën a yokk say bàkkaar di gën a wàññeeku say daraja di gën a yokk say bàkkaar di gën a wàññeeku lu jàkka ji gën a sori jéego yi gën a bari daraja yi gën a yëkkatiku bàkkaar yi gën a néew waaye lu baagante bi gën a bari ci jàkka yi it loolu gën a am lu baagante bi gën a bari yooyu gën a am lii nag baax na macha allah nit ñi bëgg nañ lool lu baax waaye yu baax yi dafa tegaloo dafa am priorité dafa am lu gën a li gën a am solo te jiitu ci jullit bi mooy na fexe ak jaamu yàlla mu teg ko ci xam-xam kon yow mi bëgg tuyaaba yow mi bëgg aw yiw lii ñuy wax tuyaaba lay joxe aw yiw lay baril waaye fexeel ba jàkka ja xamal ne jaamu yàlla la fa yóbbu jaamu yàlla googa fexeel ba teg ko ci xam-xam kon mbokk yi jàng diine mënta ñàkk diine mbokk yi du lu ñuy làmbatu diine du lu ñuy defandoo diine du toppandoo diine xam-xam la diine xam-xam la da ngaa war a fexe ba booy sàkku tuyaaba fexeel ba fa ngay teg sa tànk na doon foo xam na doon foo xam fi ne ñu bari bëgg nañ lu baax bëgg nañ aw yiw macha allahu yàlla jaral na leen waaye dañoo far rek yem ci rek man jànguluñ ma woon ba ma nekkee gone jànguluñ ma woon rek daal di teen jànguluñ ma woon waaw jànguluñ la woon nag bi nga nekk gone waaye nag bi nga nekkee magit nag wax dëgg yàlla am na yoo xam ne say waajur defaluñ la ko waaye yaa ngi ciy naf nag say waajur ndax ñoo la tabaxal kër déedéet say waajur ñoo la wutal wata ñoo la wutal métier ñoo la wutal soxna déedéet
yépp yaa fexe ba di ko toppatoo sa bopp say waajur yoraluñ la sa kër yaa yoral sa bopp sa kër kon jàngaluñ la xanaam loolu maanaam ak gannaawal gu wér ak néewal la goo xam ne say waajur def nañ ko buñ la jàngalu diine ak néewal la de ak néewal la gu rëy kenn joxul ngant waajur bi nga xam ne dafa bañ a jàngal ay doomam diine kenn joxu ko ngant waaye nag ki dem ba ne léegi lépp lim bëggal boppam li ay nawleem di am mu di ko lijjantil boppam ba noppi toog yem ci jàngaluñ woon ba ma nekkee gone kooku ba tey amul ngant de jàngaluñ la waaye war ngaa fexe ba ni ngay taxawoo sa bopp ci yeneen yi di dabaatal jàng diine moo gën a nekk farat war ngaa fexe ba wut ci sa waxtu loo xam ne da nga ci man di dem di jàngi diine te it mbokk yi ni ma koy faral di waxe diine dong laa fi gis nga mën koo jàng te doo fay dara diine dong lañ fiy jàngale gratuitement leneen li ci des lépp ka la koy jàngal da lay conditionné da lay laaj xaalis bu bari waaye diine moom foo mën a nekk ci réew mi Sénégal gii dëkk ba lu mën a doon du ñàkk moos nga xam ku la soriwut koo xam ne pour nga dem ci moom du jar paas da ngay doxantu rek dem te boo demee man ngaa jàng ci moom ba kere nga koy dab boo ko dabee nga seeti keneen kon diine rek laa fi gis ñu koy jàngale te duñ laaj dara kon ku réer continuer di réer bëgg a dund ci réer yaa ko tànn waaye amoo ci ngànt ndax yeneen yi ci des yëpp yaa ngi koy dabaatal yaa ngi góorgóorlu ba li say naw la di am te sa bàyyi waajalu la woon pour mu yomb la yaa ngi xataraayu pour waajal ci sa bopp noonu mu la war a ci yooyu lii la gën a war ndax yi ci des yëpp àdduna nga koy fàggoo te lii àllaaxira la jëm sëñ Xaarim Soog ci xarala gi Serigne Mbacke Mouhamad dem ci microphone bi seen émission al ilm wal amal ci seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo keñeeram ca Ndakaaru serveur vocal bi ngeen mën a jaare pour dugg mooy 88 628 13 37 88 628 13 37 ñu ngi doon waxtaan ci juma wala jàkk ak i xorma yim am ñu ngi toll woon ci ni nga xam ne jullit war naa fexe ba góorgóorlu ba dugal ci jàkk ja sobe wala lu ko nuru du ca dugal sobe wala lu ko nuru waaw bu ko fa gisee dana fexe ba dindi ko ba mu set waaye ñu ngi doon wax ci it yool bi nga xam ne nit ki dana ko amee ci waaje këram di dem ca jàkk ja ku gën a jege di fa julli ci jéego yooyu muy séq di dem ay yool la cay amee ay tuyaaba la cay amee aw yiw la cay amee woo xam danañ ko ci yéega ay daraja waaye danañ ko ci teggi ay bakkaaram loolu lu am solo la waaye nag lépp mbokk yi na fekk ñu lal ko ci xam-xam nañ ko lal ci xam-xam ndax lu nekk mën nga koo toppandoo jariñu ci nañ ca war a jariñu waaye ba mu des jaamu yàlla ñi ëpp ci borom xam maase nañ ne ku koy def ci toppandoo doo amub yool ña ca des nee nañ boo amee yool it ki koy def teg ko ci xam-xam moo lay ëpp la yool loolu kenn nattabliwu ci kenn wuutewu ci te it yomb naa teg lool ci xam-xam nu ñuy jullee nu ñuy jaamoo yàlla nu ñuy sangoo farata nu ñuy jàppe nu ñuy tiime jaamu yàlla yi téere yu noonu waa ni boo ko jàngee rek daal di deñu réer te loolu suñu kilifa yi wàccoo nañ ci ak noonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa bindal nañu ay téere yoo xam ne foo dem léegi bo mën nañ la ko jaay boo mu sax loo ko jëndee am na ñu la ko mën a may wala ñu jëndal la am na it ñu la ko mën a jàngal te doo leen fay doo leen warlul dara da ngay ñëw rek ñu lay jàngal kon jaamu yàlla gi ci làmbatu ak ci toppandoo laa ne ngant jeex na ci kenn amatu ci ngant ku réer fi ne da laa neex ku réer daf laa neex lu toll réer nag kenn waru koo tànn ndax réer baaxut jaamu yàlla gi ngay def ci ak réer di su ko nangu te ku sañoon ya ngay naf di ko def ngir yàlla teg ko fee tegal la ko bët boo ñëwee mu ne la lii kat gis naa ko yaa ko def gërëm la ca jaamu yàlla gi ñuy nangu nag gañ lay gërëme nag day nekk jaamu yàlla goo teg ci xam-xam te sellal ko ngir yàlla waaye fas yéene dund rek ci defandoo ci toppandoo ci roy loolu dafa metti ku ne war na ko wattandiku kenn warul tànn lool kenn warul tànn dund ci ak toppandoo dund ci ak roy da ngaa war a fexe ba
dem nag ba màgg nag dem ba màgg di def nag yoo xam ne da nga koy teg ci xam-xam kon tuyaaba yi daal jéego yi ngay dem ci jàkka ji sax da koy yokk daraja yi jéego yi da koy yokk te it bokk na ci màndargay ne kii de gëm na yàlla ndax mbirum gëm yonent bi da ci daan faral di wax di xamle nit ñi ne gëmum nit ki yàlla rek moo ko xam koy bàyyi ko yàlla léegi saxaaba yi daanañ taxaw ay taxawaay yoo xam ne yonent bi da leen di day mel ni ku leen di yedd buñ masaan di wax ci pas-pasu nit da leen di wax ne leen ndax da ngeen a dugg ci xolam da ngeen a xarub xolam loolu wax na ko ci ay barab yu bari yonent bi bëggul nit daan wax ci pas-pasu nit boo ko masaan a wax da lay wax ndax da ngaa xarub xolam ba dugg ca gannaaw xaroo xolub nit ki rek xamoo kon la na ci xolam xamoo kon fu pas-pasam toll waaye nag am na mandarga yuñ teg yoo xam ne manas na ci xamee dayob gëmu yàlla nit ki bokk na ci hadis bi yonent bi nee na isa raaytum rajula yaataadu al masjida fashhadu lahu bil iman loolu am solo la su ngeen gisee nit ki muy noote yoonu jàkka ja mu di ko noote seereel leen ko ak gëm yàlla kon loolu bokk na ci mandarga yin mën a xamee ne kii day ndax jàkka ja moom wutuñ fa lenn lu dul jaamu ji yàlla képp koo gis mu fonk jàkka ja rek jàppal ne ku baax la jàppal ne ku baax la boo demee ba dugg ci jàkka ja danañ bëgg nga dugal sa tànkum ndeyjoor nga war a njëkk a dugal naka noonu booy dugg sa néeg booy dugg bépp néeg boo xam ne du lu mel ni wanag bu dee lu mel ni wanag nag sa tànkub càmmooñ nga war a njëkk a dugal moom nga war a njëkk a dugal moom nga war a mujj a génne it waaye bu fekkente ne jàkka la dañoo bëgg nga njëkk a dugal sa tànkum ndeyjoor ba noppi nga wax ñaan gi a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-khadim min ash-shaytan ar-rajim bismillahi allahumma salli ala muhammadin allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik boo dee dugg ca julleekaay ba na nga njëkk a dugal sa tànkub ndeyjoor ba noppi nga wax a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-khadim min ash-shaytan ar-rajim bismillahi allahumma salli ala muhammadin allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik loolu googu ñaan la gu am solo ndax yaa ngi muslu ci yàlla ak ci jëmmam ju tedd ji ak ci nguuram gu yàgg gi ci seytaane mu màgg mi ci seytaane mi nga xam ne dañ koy ruux dañ koy jam ku ne xam na ne yàlla mu màgg mi ak jëmmam ju tedd ji ak nguuram gu yàgg gi mën nañoo musal ku ne ci lu ne nga tekke nag ne bismillahi tudd turu yàlla te nee nañ yàlla boo tuddee turu yàlla seytaan danaan cem daa di daw foo na bismillahi rek seytaan danaan cem daa di daw loolu moo tax ci lislaam ñu bëgg nga di ko tàmbalee lépp boo dee lekk bu ñu la joxee dara ngay naan lépp looy def rek bëgg ci jàmm bëgg ci tawfiq rek neel bismillahi boo ko defee seytaan daal dina ciy mucc da lay yëjji sax doo daal di daw danaan cem daal di dem moom defut ak yàlla nen nga tekke nag baat yu màgg yi julli ci yonente bi ba noppi jéggulu yàlla mu ubbil la bunt yërmandeem ñaan gi masha allah ñaan la gu bari lu ne ci biir da nga mucc ci seytaane te it da nga am barkeb bismillahi te it julli nga ci yonente bi waaye jéggulu nga yàlla say bàkkaar waaye ñaan nga ko mu ubbil la sa bunt yërmande ñaan gu am solo mi ngi nii képp ku dugg ci jàkka na nga njëkk a dugal sa tànku ndeyjoor waaye na nga wax ñaan gi a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-khadim min ash-shaytan ar-rajim bismillah allahumma salli ala muhammadin allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik 88 628 13 37 88 628 13 37 ci microphone bi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem ci xarala gi Serigne Khadim Sock su fekkee dem nga bay génn na nga
njëkk a génne sa tànko càmmooñ maanaam ndeyjoor boobu moo fa war a njëkk bu dee barab bu baax bu dee barab bu sell bu dee barab bu ñu séentu barke na fa sam ndeyjoor njëkk na fa mujj bu dee barab boo xam ne mën naa baax waaye sobee fa am leneen lañ fay defi na fa sa càmmoñ njëkk na fa mujj na fa càmmoñ njëkk na fa mujj waxoon nañ bu fekkente ne da yaa ngi dugg ci jàkka ji sa ndeyjoor ngay njëkkee lii ngay wax waaye boo dee génn sa ndeyjoor ngay mujj a génne maanaam càmmoñ moo njëkk a génn ba noppi nga ne allahumma salli ala muhammadin allahumma axfir li dunubi waftax li abwaaba fadlika allahumma asimni min alcheytan arrajim gis nga ba ngay dugg ak njëggal nga doon ñaan ak yéen maa ne yàlla ak yooyu waaye gis nga bi muy génn wërsëg abwaaba fadlik ndax yaa ngi génn julli nga ba noppi yaa ngi génn nag di dem ci say yitte moo tax wërsëg ak ubbi ku ngay ñaan ak xéwal ba tey ñaan gi ñuy ñaan boo dee génn gënuta néew solo ñaan gi ngay ñaan boo dee dugg boo dee génn yaa ngi wax nan allahumma salli ala muhammadin loolu julli la ci yonente bi allahumma axfir li dunubi loolu jéggulu yàlla la ci ay bàkkaar waftax lii abwaaba fadlik te nga ubbi ma sa bunti wërsëg macha allah dugg nga ci jaamukaayu yàlla bi jaamu nga yàlla ba génn yaa ngi ñaan yàlla mu ubbil la nag bunti wërsëg yi ndax yaa ngi wuti wërsëg waaye yaa ngi ko nan allahumma asimni min alcheytan arrajim yàlla nag ma musal ci seytaane mu ñu jàmmi seytaane mi nga xam ne dañ koy ruux dañ koy jaay rek mu jayox boo demee ci masaalikul jinaan téeréb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ma nga fay wax njëriñ yu am solo yoo xam nit ki mën na ko amee ci toppatoo maanaam buub ab julleekaay buub jumaa wala jàkk wala nga fomp ko wala nga raxas ko wala nga dindi lënd ya ba muy lim njëriñu infaaqu ak jokkuk bokk maanaam dundule sa alal ak jokkuk bokk boole woon na ca wa kullu xutwatin li masjidin xuda dafnu nuxaamatin badat fihi xuda loolu limaale woon na ko wa kullu xutwatin li masjidin kada bépp jéego booy dox jëm ci jàkk dañ la koy jàppe muy tuyaaba yoolub saraxel ngay am waaye nga suulit aw taflit wala ñendaxit wa romb ci mbedd nee na da nga ci am yoolub jëlloo moom lu la lew nga sarax ko ko soxla kon wa kullu xutwatin li masjidin kada dafnu nuxaamatin badat fihi xuda bokk na ci njëriñi dem dox jëm ci julleekaay da nga ci am yoolub saraxe waaye teg na ci ne wa misluha ma nga ca masalik ba tey wa misluha taqmimu masjidin kada idaatu siraaji fiihi fa xuda maanaam setal julleekaay bi bind bi dafa xaw a lëndëm maa ko bind waaye macha allah bind bi daa xaw a lëndëm te it baat bi mel na ni xaw na maa génn sama xel waaye daal mooy setal jàkka ji setal julleekaay bi wala nga leeral fa ab làmp ni ma waxoon léegi bu njëkk ba nga xam ne pétrole la woon di jënd litre pétrole di yóbbu wala ngay jënd lampe bu yees di yóbbu booba loola moo doon indi yool bi waaye léegi nag fexe bay fay facture yi fexe bay jënd pile yu yàqu yi fexe bay jënd sijaada fexe ba léeg-léeg bu ñu koy pentiraat nga jënd say kii indi loolu moo lay jox yool bi sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan boo ne ba tey ci Munawwirus Sudur da nga gis ne Sëñ Tuubaa ngi koy wax ne jumaa wala julleebkaay tata la ñeel jullit bi ci seytaane mu ñu rëbb mi bokk na ci tata yi nga xam ne jullit mën na faa làqutoo seytaane maanaam muy ab julleekaay seytaane mën na laa topp foo